Assalamualaikum suñu mbokku internet yi su fekkee da nga am jàmm surtout client yi man lu ma mën a concevoir client yi dañuy pare pour fay plan architectural ay 400 000 ay 300 000 pour plan boobu wala 1 million jaral naa ko mais plan électricité boo la ko waxee ñu naan non dafa cher ak yooyu noonu man souvent dama leen di naan plan électricité moo war a fay 150 000 wala 100 000 sinon du ma ko def sama client yi ba dama leen koy proposé mais dañu naan jar ko lii mooy inconvénient bi déjà carreleur bi fii xoolal ñun électricité bi moo nekk nii mooy tibb yi fourreau yi ci suuf conduite yi ñooy fii électricité bi plombier bi ñëw na jaaral fii suñu kaw ñun ñoo ko jut fii mais ñëw na fii teg fii ñaari kiiwam pegsam yi nga xamante ne comme 21 léegi xoolal carreleur bi dina jël fii 6 centimètres parce que kër yi ñoo lu am plan plomberie du ñu am plan électricité mënoo investir ay millions ci benn gàlle ba pare nga investir ci ay millions ay centaines de millions ci benn gàlle ba pare nangoo ut plan plomberie plan électricité électricien yaay fii sama genre bëri nañ ci dëkk bi mën nañ dessiner plan électrique mais suñu problème mooy man lu tax du may tayal dessiner plan électrique parce que da ngeen koy kii ñu lay jéem a ji ay avance di la avancé ay 30 000 naan la ay 50 000 avance léegi génnee xaalis bi defal la dessiner leen plan électrique plombier bu ñëwee dañ koy présenter plan électricité bi ne ko yow fexeel ba say fourreau bu mu dajeeg fourreau électricien yi bul teg say fourreau ci kaw kii électricité kii fourreau électricien yi comment mais comme loolu amul moo tax léegi anarchie lay am parce que sànq mooy loolu yow da ngay jiitu plombier mu ñëw teg ay affaire sa kaw doo si mun dara mos na ma dalal je pense vidéo bu ma defoon war na ma 3 mois plombier bi samay kii fu mu nekk koo xam moom si ginnaawam la bëggoon teg kii yoom affaire kii yoom yooyu mooy seen kii yoo xam man plomberie xaw ma ci lu mais en fait yii il faut l'éviter quoi électricité plomberie lii responsable entrepreneur yeeg borom kër yeeg ñëpp la waaw les responsabilités sont partagées ku ci nekk am nga si sa wàll man saa yu ma client joxee plan présentement plan ma ne ko fay ma 100 000 ma dessiné le plan électricité te dama la ko wanteer sax 100 000 plan électricité xam nga ne wanteer la mais ba léegi doo comprendre quoi donc loolu jarul la ko quoi li mooy inconvénient yi. xoolal plombier bi maa fa jiitu mais voilà teg na ci yoon bi gis nga sama fii xoolal sama alimentation moom gis sama alimentation moom dafa utiliser même sama même kii day utiliser waaye lii manque de plan électricité moo koy waral plan plomberie amul plan électricité amul voilà lii nag xam nga lii danse gënu ko garaaw waaw lii moom danse gënu ko garaaw donte danse moom boo ko déggee mooy lu garaaw la mais gis nga doy na waar je suis obligé man ma génnee sama fourreau jëm ko dévier jëm ko nii yéegal waaw bu mu fekki soko bële li yëpp manque plan électricité da leen fay gars yi dessiné leen plan électricité dessiné leen plan plomberie